dooma gëm yow am xel wax na ni ñëpp ñoo yam ci kanamu yàlla. faaw nga yóbbu ma gis ko. ndax yaa ngi bàyyi xel danse bi nekk ci li muy jàngale. dëgg la xam naa lépp faaw ñu tere ko. mënu leen a tere Muhammad. Bilal kaay fii dan lay mbugal. mën nañu mbugal suma yaram waaye mënuñu mbugal suma ruux. dëgg la Bilal waaye bàyyil foofu sa ruux te indi fii sa yaram. yow loo xam ci Muhammad. xam naa ni yonent la. yonent ndax yaa ngi dégg yaa ngi bàyyi xel li muy wax. yàlla yi dinañ la mbugal ndax li ngay wax Bilal. Muhammad wax na ni seen yàlla yi amuñu benn kàttan. amuñu kàttan la wax. léegi nag ay jaam ñooy saaga suñu yàlla yi. léegi nag xam ngeen ne Muhammad li muy jàngale ay saaga la. sunu doomu rakk ji léegi day saaga sunu yàlla yi Abu Taalib. ñun tamit gëm nañ ne yàlla ku am kàttan la. waaye tam waxuñu yeneen yàlla yi tekkuñu dara. bu fekkee sax dafay tooñ ñi koy déglu moo ñi ñàkk ñi ak jaam yi. déet du ñoom rek. Abubakar tamit gëm na ko. te moom mooy xaritam. waaw bàyyi nañu léegi dem toppi Muhammad. Abu Bakrin kenn rek la. déet sawara wi narataal dëkk bi faaw ñu fay ko balaa muy ëppi loxo. waaw bu nit ñi dégloo Muhammad ci li muy jàngale yàlla yi kenn dootu leen jaamu te bu jaamuwul yàlla yi aj dootul am te bu aj amul dootuñu dund. yonente yàlla bi mi ngi woote. lu xew ndax dañoo songu Màkka. xawma ñëw leen. Sumaya ñëwal nu mu gën a gaawee ci kaaba gi. Yaasir ñëwal. ay ca yéegal. xool ko yaa ngi séntu yàlla mi huda mi ngi nii. mi ngi wax ci jamono boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni eey yéen waa Màkka ndax bu mu leen waxoon ne ab armée mi ngi ci ginnaaw montagne yi di waaj ngir dal ci seen kaw ndax da ngeen ma gëm. dinañu gëm lépp loo wax. yow dëgg rek ngay wax. waxaat ni eey yéen waa Màkka man day bu ma doon wax nit ñi lu dul dëgg it yéen duma leen wax mukk lu dul dëgg bu ma doon ab workat it yéen duma leen wor. maa ngi leen di xamal ni ni ngeen di nelawe di yeewu noonu ngeen di faatoo. maa ngi leen di yëgal ni ab yonent la bu yàlla yónni ci yéen yónni ma ci nit ñépp. maa ngi leen di digal ngeen jaamu yàlla mi nga xam ne ku wéet la ci nguuram te bàyyi bant yi ak xeer yi ngeen di jaamu. maa ngi leen di xupp ci mbugal mu tar bu fekkee wuy si wu leen ma ci li ma leen di woo. sunu doom daal léegi daf ñuy ñaawal. kër ko yow Abu Taalib yow seetaane Muhammad ndax lii moo tax nga ñu woo fii. oh dafa yéeme. ndax da nga gëm kii. waaw lépp lu mu wax. mi ngi wàcc montagne mi nañu dem fekki ko. dañu boole suñu réew bu leen leen bàyyi ñu dal ci kaw yonent bi. boole leen seeni yoxo bu leen leen bàyyi ñuy dal ci kaw yonent bi. bul def nii Bilal bul def nii. bu fekkee yonent yàlla bi làqatuwul man dootuma làqatu. lu xew fii. taxawal bul ma wax ni sama jaam dafa dugg ci lislaam. suma yaram mën nañ ko mbugal waaye suma xol. bàyyil ma àggale ku la wax ni sa ruu dafa gore. déet suma xol tamit jaam la waaye du sa jaam jaamu yàlla la. yaa ngi nax sa bopp yow Bilal. maa la moom sa yaram sa xalaat sa ruu
lépp maa ko moom lépp maa ko moom bàyyil diine Muhammad waxal sa ruu maa ko moom waxal waxal Bilaal waxal. amul benn buur bu dul yàlla Muhammad yonent yàlla la. waajal bu baax dinga ko waxaat bu ma lay mbugal. bàyyil diine Muhammad. yàlla kenn la yàlla kenn la yàlla kenn la. bàyyil diine Muhammad waxal sa ruu maa ko moom waxal waxal. yàlla kenn la yàlla kenn la. Abubakar moo ma yónni dafa bëgg a jënd jaam bi wax ma ñaata la. wax nga dëgg fukki peesi or. waxal Abubakar jaam bu bon bi jarul sax ñetti peesi or. Abubakar noppi woon na ngir fay la téeméer. Muhammad léegi sax sunu ujaaji ñu ngi koy tàmbali di gëm lu tax. tontu bi yomb na alquran ju muy wax la. loolu la xanaa du léebam yooyu rek. loolu ay léeb rek la. bu weesoo cër bi ma la jox Abu Jahlin Muhammad li muy wax du ay léeb du waxi mag ñu ñëkk ña ay wax la yu am doole jógewul fii ci àdduna de. kéemtaan waaw loolu daal mooy li yenu maanaa. kon nañu ko tere baat yu kéemtaan yi muy wax di ko jëmale ci ñoom. Abu Talib ak cër bi ñu la jox yépp wax nañu la ay yoon nga tere Muhammad waaye defoo dara. mi ngi yàq jàmm ji am fii ci Makka. ay at ci gannaaw moo taxoon jàmm am fii ci Makka ndax danga fàtte lu baax li mu defoon yow Abu Jahlin bi ñuy tabaxaat kaaba gi keroog naroon nañoo xeex ci sunu biir ngir kan mooy teg xeer wu ñuul wi waaye bu Muhammad ñëwee. faw nga tere ko. Abu Jahlin faw nga tere ko wala ñun dinañ ko tere. jógal fii ndax dangay yuuxu sangu Xuraysh jógal fii. Abu Talib yow xam nga ni dina gën a jafe ñu sàmm jàmm ji fii ci Makka dimbale nu nga wax ak sa doomu rakk ji. ngir jàmm ji sax ci Makka dinaa wax ak moom. Muhammad tëjal bunt bi dugg sil kaay fii toogal sama doom Muhammad Quraysh ñi ngi wax nga bàyyi li ngay woote boo ko defut man dootuma la mën a aar man màggat laa Muhammad mënuma xeex ak waa Màkka yépp sama njaboot ak sama giir fii rekk lañu xam ndax say jàngale moo gën suñu jàmm ndax dangay seetaan dëkk bi di tàkk deret di fi tuuru ngir jàmm ji sax ci Makka maa ngi lay ñaan nga bàyyi li ngay woote. kàddu yi dafa daw yaram lool ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye terewul mu tontu ko. bu ñu jëloon jant bi teg ko ci sama loxo ndeyjoor jël weer wi teg ko ci sama loxo càmmoñ lu tax mukk ma bàyyi
dinaa continuer ba kàddu yàlla gi daj kàpp ci kaw suuf dama la ko ñaan bàyyi ma ak sama ngëm. Muhammad defal waxal li la sa boroom digal sa baay Abu Taalib du la bàyyi mukk moo xam tey la walla ëllëg. Muhammad ci suñu giir la bokk ñoo ko war a sàmm ñoo ko war a aar ak lu mën a xew. lu tax ñuy wuteeg waa Màkka yépp ndax benn nit. ndax sunu doom la te deful dara. Hamza bu màgg mi mooy wax di la may chance mooy danga aay ci jaasi sama rakk Muhammad moo tax ngay xeex man moom bëgguma dee ndax moom waxuma mu naan day gis malaayika. Muhammad mi ngi continuer di woote ak li ñu defoon lépp dimbali ñu tere ko balaa mu yàq li ñu defoon lépp. ñu ngi ñëw ñu ngi julli. ku bon kii dootuma la bàyyi ngay tuumaal sunu yàlla yi. lu tax nga may wan gannaaw. Hamza ñibbisi nga. lan moo xew. Abu Jahlin saaga na sa doom Muhammad wax na ko wax ju ñaaw ci kanamu nit ñépp. nan la Muhammad def. dara dafa dem rek. da doon jéem a julli fii ci suba waaye wax naa ko loo xamante ni. bu fekkee daa am koo war a xeexal man mii la nit ku bon ki lu tax ngay saaga Muhammad te man ak moom ñoo bokk diine. xawma woon ne yow danga gëm Muhammad. léegi moom man gëm naa ko. defal li nga war a def. li ngay jàngal lépp dëgg la yow sama doom Muhammad maa ngi koy yëg ci lépp looy wax maa ngi seede ne amul benn buur bu dul yàlla tey seede naa ne yow yaay ab yonenteem.